asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare yi bàyyi xel Khelcom matin point com ñu wax ne mbokk mi ñuy wax Serigne Mbacke Diaw dëkk fii ci Touba côté Tundoor ji nekkoon fële ca Bakel dëkk bu ñuy wax Gaabo avant nga yàgg Bakel tey ji ci guddi aljuma ji ay bandi dañ ko fa fekk ci barabam doon ko agressé door ko bala fetal ba mujj ñàkk bakkanam ñuy sàkku nag kenn ku ci ne nga yaatal bu baax a baax information bi ba nga xam ne nii ñi nga xam ne nii ñoo ko def dañ leen mën a jàpp te ngeen ñaanal ko bu baax a baax ak yërmande ak njégal jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatulah. suñu waxee barabam nag mooy fi mu nekkoon di daan dooleem muy bitik di wax ne dafa yoroon benn bitik bu mag ci Gaabu soo rombo kii dara jëm Bakel afan nga yàgg Bakel dëkk bi mi ngi nekk sa loxo ndeyjoor sax lëndi sax dëkk boobu daan am luuma di wax na sëñ Mbacke Diaw mi ku baax la xam naa ko bu baax a baax dem naa ba këram fii ci Touba waaye itam kon nangoon na sonn ci lu baax la rawatina surne xasida yi nga xam ne ni ñu ngi koy def fii ci Bakel kon ñoo ngi sàkk bu baax kenn ku ci ne fàtte fukki leelaas ak benn yërmande ak njëggal